coupe illicite de bois naka noonee te feu de brousse di daay yu bari yi ñuy gis ci réew mi moom Abdou Karim Fofana mu dolli ci ne ba fi ñuy waxe ni opération boobee ñuy wax mu jëm ci jënd ay ngànnaay ki jumtuwaay amul benn dërëmu Sénégal bu ci duggagum ndax état bi su commandé du fay li fekk livré wuñ koy commandam ba mu jot ci génn gi mu génn démb moom Abdou Karim Fofana ak li mu wax ci coow li enquête dina kay ni mu ko gisee moo di état baa ngi défendre boppam réew mi quotidien feelu ko ba dolli ñu ci moom it ne kilifay réew mi ragg nañu seenu der ba mu set wecc boole ceekit leeral njuuj njaaj yi ñuy wax ne dafa am ci contrat d'armement bi ñeel ab marché bu toll ci ñeent fukki milliards ak juróom yu teg ñetti téeméeri millions jëm ci jëndi ngànnaay Vox Populi nañu gouvernement bi weddi wuñ ne marché bi am na donte sax teg nañu ci indi ay leeral yi ci gouvernement bi indi journal Bës Bi Le Jour xëy na ko indi ci xëtamu njëkk bokk na ci li mu xamle ne ministère environnement mën naa commandé ay ngànnaay ndax direction eaux et forêts mënee su ko génnee ci force de défense yi la si ne kay nañu secret défense ci la état bi sukkandiku ngir wax ci waxi contrat d'armement yi suñum réew di Sénégal mi ngi wéyal jéego yi muy teg ngir doomam gën a xarañ ci seenum njàng Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk ndaje mi amoon démb ca kees ñeeloon pose première pierre bu classe préparatoire yi moom la yéenekaay bi xëyee yéenekaay beneen bu ko xëyee moo di journal L'As mi ñu bindal ne Macky Sall xam-xama ko xereñ lay dooleel journal lay fa xamal ñu it ne classe préparatoire yooyee ñu lancé démb ca kees li ci président Macky Sall bëgg bokk na ci li ñu naan fuite de cerveau mu di boroomi xam-xam yi fiy jóge di dem ci yeneen réew ñu dakkal ko njiit réew mi Macky Sall direct ci news nee nañu dem nga mu demoon démb ca kees feeñal na bu baax a baax kujje mu di rivalité gu tar gi am ci leader yi Benno Bokk Yaakaar ya ca benn dëkk ñaari gaar ne am nay responsable politique yu bari yu fare ca diwaanu kees dañoo boycotté wisitu président Macky Sall bi woon démb Mbaye Dione Maodo Malick Mbaye Alioune Sarr ak Habib Niang yéenekaay bi nee nañu teguñu fa seen tànk mbagg ak mbagg ñu gàntal pexe troisième mandat ci fii la société civile bi ci réew mi toll ak njiit réew mi Macky Sall Vox Populi nañu Alioune Tine ak waa Y'en a marre ak compagnie ñoo ngi avertissé Macky Sall ñoo ngi koy tinuit ngir mu constitution bi sàmm kàddoom ndax góor ca wax ja mu bañ fay wax waxi troisième mandat ne jàmm gën troisième mandat tribune nañu lu mat fukki kuréel di organisation ñoo takku ba dëgër taxaw temm ci lànk kandaare bañ ba tëdd ca naajo mbiri troisième mandat Sud Quotidien ne ko moom kay génnee nañu Macky Sall ci course bi te dara xewagul dem nañu sax bay sàkku ci moom Macky Sall mu defub déclaration gindi askan wi wax lu leer ci mbiri mandaam bi ñuy jaaba jonge bu ko defee réew mi mën a dund ci jàmm akuk dal société civile googee ne day mobiliser wu ngir xeex troisième mandat Macky Sall le vrai journal li mu bëgg xam moo di lan mooy seenu dayu dëgg-dëgg maanaam lan la ñuy peese ki xëy di peese ak a natt Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk journal La Tribune Samba Sall la mooy maire bu Dabali yéenekaay bi nañu kerak ba mu génnee ci ndaje mi mu doon def cëb commune am jëmoon ci jébbal ay kit scolaire élèves yi cëb commune am fa la dalee ci kaw njiital parti Pastef fi di Ousmane Sonko ba xolam sedd Samba Sall nee na Ousmane Sonko imposteur la manipulateur la li muy def tudde ko nemmeeku tuur mu ne defu ci dara lu dul tuur askan wi lëndëm li leer ba leer moo di kii di Youssou Ndour taxawalaat na beneen usine ci réew mi L'Observateur nañu Impact Safa Group la tudd ab usine d'impression la ak packaging bu nekk ca Diamniadio fukki milliards ak ñaar la ko taxawale usine boobee di Impact ak li mu mën a impacté ci koom-koomu réew mi L'Observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu waxit ne tey jii ci ngoon ci la ñu koy ubbi président de la République Macky Sall moo koy inauguré. NCA Assurance